Babacar Baldé. Babacar Baldé. déwén na di. bu fekkee déwén baal ñu àkk di la baal àkk. dëgg la waay di la siyaat di la màggal. dëgg la tekkin bi kenn du yow. kenn du yow. xoolal sa waay laa ni woon nu muy feesee mbàq yi. dem mais bëcc déwén na di bàyyi. baal naa la yal nañu yàlla boole baal. ñu fekk mais nga xoolal sa jënd kii yow. sa doom ji. muy mel ne ay raba koy rattuloo. mbër gàlle yow mënoo fees mënoo dara ratt ngay def. waaw mbër. mbër liggéey nga de soo ba léegi yaa ngi liggéey Zil saa liggéey na de soo ba léegi mi ngi liggéey si. lii maa defal ko pour. Zil nee na dégg Demba réega yëgati ah si day am na ndox. loolu ngay dagg donc fi nga téye sa loxo waaw dagg ko. Zil kii bi ñu ko defee dëxin nii ak bopp yi nii. préparation waaw di tegal sànni loolu préparation laa mën. dindi quoi dindi loolu da ngay sànni waaw. Demba mën nga mbàq nag. dindi évité ma ko waaw léegi dindi loolu léegi waaw da nga koy dagg koy xot déedéet waaw koy dindi indi ndox bu pare xotti ko bu baax ku lay indi ndox bu baax waaw xotti ko bu baax voilà voilà ndox mu ñëw wala ko yoon wala wëllu ko nii c'est ça bu def ak beneen mais si saa waay mën na mbàq de. rek Ndeye naka julli bi. li nga def sa bopp bi rafet na de. woo ko Malick acca doomu Paata Baldé. waa mbër dëxin bi dina saf de dëxin bi. kenn saa mën na rata mbàq de moo defar mbàq yëpp moom nga de. ma jàppal ko paan ma si liggéey loo ma de yow la liggéey ba may liggéey sama gàlle yaa ngi tëdd si biir di nelaw jàppaloo ma tojaloo ma booy doo ko yëkkati rek yëkkati xaa ñu xool booy yi kon mais Demba duñ dem seeraas ubbi fa di defar mbaax mbir rek ay fecc sa kanam bi ñu waxtaanee ko sa fan si ah doo defar mbaax nii Pikine Dakar TV tey moo ànd ak yow de si tabaski bi waaw lii moo jox laa xamul. waaw léegi lii da nga koy defar ak ndox lii mënoo ko defar nii ak ndox nga koy defaree di ko raxas da ngay jéem dara nag lii rek mënoo ko def mu gaaw lii sax da nga ko war a ratt yii da nga ko war a ratt dem barki yàlla préparation combat bi ñu dajale bopp yëpp supp ko nga di ci la ñuy def la 30 moom ku tiit yàlla lekk la mais dem li nga war a raxas bëri na de yëpp yaa koy raxas yii Azil aba day raxas bi waaw lii man lii raxasu ma woon jigéen ñi ñoo koy raxas. jii yow moom maa bëgg a mbër jii man maa bëgg nelaw. nee naa bëgg nelaw waaw nga nekk lan Babacar moo defar mbaax koñ bi yëpp mbër xaama jàppal la ndox boo xaama jàppal la attan nga ko Demba ak tëbëg sa Demba léegi da ngay dugal lii dugal ko raxas ko ba mu set voilà séerase moom di leen wut place bon xoolal ma saako fee saako si saal bi tey maa dem ñooy liggéey
man dama lay jàppale de barki sëñ Fall dama lay jàppale. même yu waat. dem yi duñ ko jël ratt ko. ah dem. waaw su mbàq yi ngay lii poos la ay poos. dem doo ree tuuti sax. Dem am saama. sa téléphone. woote si. Dem reetaan may la saama. nga ne ko. Mu reetaan may ko fukk. nga ne ko. Mu reetaan may ko fukk. yow dem fi gi dërëm da ko fi tax a toog yow. dërëm topp ko toog de non non topp ko toog de. dem da nga am combat suba. ah. amul. ah man mbër bi nag waxtaan ak moom su may wax ak moom du ma faale ak tamit si bi nii dama da ngay jël sa ñaar loxo waaw xool lii lu la nga wax ci lii dañ koy dagg. lii raxasal mu set waaw daggal lii waaw daggal loolu si la. bàyyi si nga liggéey yow mu sonal dañ ko gën daal. waaw xuur yi anamu waaw si Seras moom foog ñu fa paas jobkat nga jàmbaar rek lay bëgg jàmbaar lay bëgg jàmbaar wallaay jàmm si yéen rek